أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم maa ngi nuyu bokki taalibe yi di yeesalaat sama njëbbal ci sëñ Muntaxa mi nga xam ne mooy Sëriñ Tuuba di wax itam lu jëm ci waxay màggalu Daaru Salaam ci turu sëñ Mor Faati bu Gaawaan ñu fi nekkal maam Cheikh Anta di xalifaam ñu nekk ci gannaawam di wax itam ci kàddug sëriñ Abo di wax itam di tudd Cheikh Anta mi nga xam ne moo mag ci sët yi di tudd Mbàkke Anta mi nga xam ne dama àndoon ak moom bu sëñ Maamoor Sikaab danoo ànd fii dem Touba ci xalifa général de Mouride ba ma demee it maanaam la nga xam ne wax nañ ko fa moo di damaa demoon laaji ndigal li ma demee laaji ndigal nag dama ko wax ne ko dañu fee ñëw ngir di yeesal sunu njébbal di fàttali itam màggalu Daaru Salaam gi nga xam ne 1902 lañ ko tàmbali ndax bi sëñ Tuubaa agsee dafa ne ana Cheikh Anta maam Cheikh Anta dugg ci biir fekk ko ci bato bi toog fa ak moom ab diir ñu génn ànd jubal ci Daaru Salaam muy 1902 maam Cheikh Anta ganale ko fii juróom-ñetti fan ñu di ko jàng alxuraan di defi bernde bi juróom-ñetti fan yi matee mu xëye fii jëm Daarul Alimul Xabiir muy ndaam bi maam borom Tuubaa wonee gannaaw maam Cheikh Anta joxañ sëñ Moodu Maamun ne ko yow kat am nga màggal bis bii def ko muy seen màggal muy màggal gi njëkk ci màggal yi ma xamal itam sëñ bi ne ko 2014 ak léegi wàcc nañ fi ci alxuraan juróom benn fukki junniy kaamil ak ñetti junni ak ñeenti téeméer ak fukk ma doon laaj si itam ndigal li itam moom donc moo tax nu ànd ñëw mu ne ma jox naa la ci ndigal na nga ko def na ngeen ko daan defee te yaatal barab yi man na ko barab yi sax dañ ko gën a yaatal ba nit ñëpp dinañ am fuñ nekk mu ne ma nañ soreñi ma ne ko daañ mën a soreñi ndax barab yi dolliku na lool ba ma waxee moom loolu it la ma daldi ñaanal ñun ànd ñun ñëpp mu jóge fa def déclaration loolee nag biñ ko defee ba noppi may dellu di fàttali ñun ñëpp képp koo xam ne kii ne yaa ngi fi mbaa ngay ñëw lii ñu takk ci kanam yi masque yi nañ ko takk sel bi it nañ ko fonk te ndigal li ci sëñ bi wax it ñu def ko te it dinañ xamal ne yéen a ngi yëm si ci dëkk boo xam ne soxla daf yi fajoo lu fi waaye ñaan am ko ndax Sëriñ Tuubaa ko wax kon nag na ngeen xam fi ngeen jëm si loolu daal mooy li nga xam ne moom laa leen di digal kuy ñëw ku ne daal na nga bàyyi xel lii mu la wax waaw ndax fu ne la nit di jóge niñ laa biirante itam te xam ne jaamu yàlla doo nga tax nit ñu jóg jëm si fii kon nag maa ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant wasalaamaaleykum wa rahmatullah. naa ñu dimbali nu fàttali nu sëñ Modou Mamoun ñaata at la màggal gi. sëñ Modou Mamoun maam Cheikh Anta mi ngi fi bàyyi ko 31 décembre 1940 sëñ Afi moo njëkk a wàccu bu liggéey fii ci ëtt bi mu ko seetsee bi mu ñëwee fii seetsi ko fii la doon jiitee gee foofu la toog di taaye jooju ci la wàcc bu liggéey sëñ Mor Faati Touré moo jóg taxaw ne taaye ji de yàgg na lool seet ko fekk mu wàcc bu liggéey mu jël ko ñu indi ko ci néeg bii nu toog ñu jóge fi dem wax ko maam Thierno ne ko maam Cheikh Anta de dafay bàyyi ko ñu leen ana Afe ñu ne tekk ñu leen sëñ Touba waxuma woon lii sëñ Touba lam bindoon jox ma du lii delluwaat leen ñu dëppaat bi ñu ñëwee lañ fekk maam Cheikh Anta nekk ci waajtaay ci guddi gi daal di wàccu bu liggéey ñu dëppaat delloo ci maam Thierno ba ñu demee ne ko noonu kat bi ñu ñëwee dañoo wax ne borom Gaawaan na fi bàyyi ko sëñ Afe moo njëkk a wàcc maam Cheikh Anta mi ngi door a wàcc ci genn guddi gi
mu daal di dugg ci biir ne leen nég leen ma won leen li borom Touba bi doon teg ko ci sama loxo ndax waxi borom Touba du dañ. daal di ubbi téere bi ne leen lii sëñ Touba ko bind ci loxoom jox ma daa waxoon ne bu dee wenn waxtu it aafe moo koy jiitoo seexante ndax buñ koy ganale ci àjjana aafe mooy séddale ñam yi daal di ànd ak ñoom ñëw fii bi mu ñëwee mu ne leen ñaar ñu bokk wenn waajur mu ne sut xëy di leen denc ndoo ci dëkk kon nag ñu jël aafe yóbbu ko Touba denc seexante fii lii noonu la demee kon nag ma di leen ko gën di leeralal te xam ne maam Cheikh Anta ak sëñ aafe benn la ñu ñoo bokk lépp mbokk yi itam ñu xam ne noo bokk lépp fii dañ fee am wàllu wu mag kenn ëppale wu leen fi noo ngi leen di gërëm nag di leen sant te di leen xamal ne bu leen fi kenn jiitu nag yéen a moom màggal gi yéen waa kër sëñ aafe. waaw xanaa gën sëñ bi ñu ngi jégalu de xam nga laajkat ku dikk foo xamante ni màggal gi Daaru Salaam bu dee jàng alxuraan ji moom fi la gën a see ñëppay màggal di jàng alxuraan waaye li am ci Daaru Salaam ak tudd nga ko léegi ne nangam ren ji noo bëggoon ñu dolliwaat ko ci kaamil ak taxawaay bi ci alxuraan ji. ren nag xam nga dafa bari ay gàllankoor waaye nag ñun yàlla defal nañu xéewal ba. su fekkee ne la daan ñëw mën na koo ëpp nañu ñëw ndax fu ne lañ daan bàyyi ko waaw fu ne lañ daan bàyyi ko di ñëw di jàng si waaw su ko defee nag man daal maanaam ñàkk gee mën a ñëw daal ajuwut ci man ndax man fu nit jógee ñu dugg ci oto bu ñëwee di jàngate alxuraan ñu yóbbu leen fi ñuy jànge oto bi moom maa ngi moom noo ko séq waaw moom benn gàllankoor du ci am benn coono du ci am itam suñu noppee nag ñu joxe lim biñ jàng ñëpp di ko déggandoo waaw loolu moom lañ fas yéene nañ ko daan doxale rek incha allah waaw. addi yi tamit addi yi nga xam ne maam Cheikh Anta wala suñ borom suñ maamoon moo ko saxaloon mu doon addi joo xam ne wax dëgg yàlla taalibe yëpp dañ cee gisaat ak taalibe goo xamante ni dafa mel ni sëñ Modou Mamoun dafa soññ ndax joxe addi ay millions ba noppi teg ci bantu almet loolu moom day mel ni taarix fii rek lañ ko mës a gisee. keesug almet day la ci daan teg maanaam daan jël ak almet gu dara jógul ndax addi yi ñu ngi déparé ci 2 millions ci jamonoy sëñ Modou Mamoun di ko yóbbu di ko jox sëñ Fallou teg ci keesug almet ne ko bu ko neexee mu taal ko addi yooyu nag mooy dox di dox ba àjjuma ji ay addi yi ñu mujj yóbbu 100 millions la ak juróom-ñeent fukk ak benn yu tegal yoo xam ni maa ko dajale fii bokk yëpp daje joxe ko ñu yóbbu ko jox sëñ Muntaxa waaw nii la demee loola it ñu ngi ciy ñaan ak yokku dinañ ko ci am nag sax ndax ki tax ñu di ko def fàggul nañu ko ci loolu moom du ñu jaaxal benn yoon waaw loolu moom du ñu jaaxal daan ko doxal nan ko daan doxale dañuy ñaan it saa bu ne mu ëpp ko waaw moom de ñu ngi doon gouvernement bi duñ leen fàtte benn yoon ci lépp ak nag bokk yi nga xam ne noo bokk lépp seen taxawaay bi ñu daan def màggal gi gis nañ ko bu baax bu rafet ñu ngi leen ciy gërëm di leen ci sant te di leen fàttali ne màggal gi le 7 ci la ñuy tàmbali njàngum alxuraan mi muy talaata le 11 di gaaw mooy bisu màggal gi maa ngi ko yëgal bokk yëpp njabootu maam borom Tuubaa gépp